kilifa gi kon waaw naka def. yaa ngi numéro bi ba léegi kon. waaw. ah man ka damaa jaaxle damaa gis ñu dugal ci affaire bi loo xamante ni moom mën a waama déet sama góor gi moom. waaw gis nga de gars yi ñoom ay doomeeram lañu lu leen lañu def. allahu akbar mais lii kenn du ko def. ñoom ay fenkat lañu. allahu non saa neexoo ko def. allahu akbar. saa neexoo ko def te bi mu ko defee après bi ma ko joxee téléphone. nee na ma man maa ko def. allahu akbar parce que xam nga dama ñëw sama jabar wax ma ne da nga bàyyi di def feebar rek. man ma génn def ko dëkk bi talala rek. allahu akbar. nee na moom moo ko def ma ne ko yow di nga def xamuloo ko nag. kilifa gi yow bu la dara jot yow moom toogal si ba si kanam nga wéttu lu ñu lool. parce que ñun nous les acteurs culturels de Rufisque xam nañ vraiment sa njëriñ. je ne parle plus de ça de Rufisque mais au niveau national comme au niveau international. donc daal vraiment yal na la fi yàlla bàyyi suñu kanam lool may la wér gu yaram bu sax dàkk. bàyyi yow bu la dara jot wax fa dëgg saa dama ko dégg rek dama tiit wallahi azim. amiin wallahi azim. waaw mais sant yàlla bu baax a baax. sant yàlla bu baax. mu ne sama waa kër sama mbokk ñëpp a jaaxle bi mu ne. sant yàlla bu baax a baax sant yàlla. yàlla na la fi yàlla bàyyi ba si kanam. amiin merci beaucoup merci. jërëjëf. allez merci beaucoup. merci.